fan yeeno fi defone marché bobu don wax ci affaireu beul bi bobu ak legui nak yagagul nu xolat beul bi defati ay njombe yo xamanteni ni ci dégâts matériels yo xam jëmna 120 millions amna ben mol mo xamanteni ni ba fiñ toll ni mi ngi hôpital dan dagga loxo bi nuy interpréter nak président de la république toujours ngi wax ak mom ñun population bi nga xam no ngi Saint-Louis du dund ci nap ñun comme ni nga nit ñe waxe ñun lajunu ko xey lajunu ko xey dañ nek jambar yo xamanteni ni défar suñu société muy galu sen tournante yi ben bu ci nek nga kay défar 32 milliards 32 millions ta ben état fekku la ci kon geur mi yu mel nonu pour nu mën liggéey dila talal loxo toujours pir fi nga xamanteni ni fi nañuy jaar pour mu man nuko ñongalal ba nga xamanteni ni dinañ ci dugg ci jamm di ci delu ci jamm lool rek nañ kay interpréter toujours pour lool beul bi nu défanu tout ba fexenu dragal nuko ngir ak suñu sécurité man ñong nak population Saint-Louis bi nga xamanteni ni noy Saint-Louis di dund ci nap suñu sécurité baxatul amatuñu fuñu jaar pour man dem liggéey sonna nan nak boba ak légui ñu ngi ciy wax guddii ñu ngi ciy wax beccëk ta Macky Sall yow yaay suñu président de la République lool no ngi la ciy interpréter lillahi wa rasuli bok nga gessu sa doom njabot yi nga xamanteni ni no tay comme comme Saint-Louis diko dundal nu ka dundal guddi diko dundal becc kon fi nga xamanteni ni fofu nañuy jaar si sa moyen si sa carton si sa dole si sa gem gem bi nga xamanteni ni amna nga ta nga nek suñu président no ngi la ci interpeller pour nga ñew defal nu nga dragal nu dembala am ci ngone accident bi nga xamanteni ni amna dembala am ci ngone gal juromi gal yu fi suux ci bress bi ci beul bi ba amna ben mol mo xamanteni ni sax dañ dagaloxum xalé la xalé bo xamanteni ni xalé bu tuti la té li nak man nuko sétan muy wëy dégâts yi mi ngi jëm ci dégâts matériels mi ngi jëm ci xaaliss plus de 120 millions kon nak ñun man nu dund xam nga di dund suñu alal di dem suñu bakkan di dem nu taxaw di nu sétan yeen nay nak mom wax dëgg yalla lu ëpp nak tour Macky Sall xolatal sa politique nga xol bu baax nga kessu population langue de barbare bi parce que ñun son nañ talalu nu kenn loxo ñun fino jaar rek nañ ko soxla pour mu ñongal nu ko wax dëgg yalla fino jaar kasse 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 na ci def ay moyens mu daragal nuko nuy dugg ci jamm di genn ci jamm nak fi nga xamanteni ni no ngi fe jaar djegi sirat la ci ñun aller nek djegi sirat ci ñun retour nan nu dimbali nu jappale nu ta yalla tax